Comme sama gars, j'espère que vous allez bien. Démb ca King Fahd Palace patronat bi ñi yor entreprise yu mag yi ci réew mi ñoo fa dajaloo woon ak état bi doon waxtaan ngir lu ñoŋal nekkinu Sénégal ak koom-koomam tey ñaan état bi mu jàppale leen. ca geneen wàll ga King Fahd Palace amoon na salon de l'industrie ngir ñu taamoo li ñuy defaree fii ci Sénégal SPICE ko organisé woon. SIPE nit mooy salon bi nga xam ne moom mooy def wàllu xereñte ak du numérique dajaloo woon nañ fa. état bi nag léeg-léeg mu raay léeg-léeg mu xët waaw Eiffage Marine l'impôt bàyyiwu leen de dan fay de ñu doon defar GTA bi Grand Tortue Ahmed l'impôt teggiwul benn yoon seen loxo ci ñoom. waaw politique bi yëngu na nag Sénégal Guy Marius Sagna nee na man maa wax Sonko bul ñëw def assemblée nationale déclaration de politique générale. Thierno Alassane Sall daal ne sukkandiku ci ab règlement intérieur pour bañ a ñëw def déclaration de politique générale du rupture. Bougane Gueye Dany daane déglu leen Sonko dafa amul projet amul programme bu mu yóbbu assemblée nationale moo tax demul def déclaration de politique générale. Ousseynou Ly daal ne un hors-la-loi reste un hors-la-loi. coow la kay coow la du ne cobboy waaw Mimi Touré daal ne d'accord na pour ñu wëri Macky Sall fu mu mënti nekk président Macky Sall moom nañ ko indi ci réew mi jugé ko ndax li ñuy def yeneen président yi moom war nañ ko def. waaw ñaari xale yu góor waxambaane ñoo mandite ga tax ñu tëj seen yaay cib néeg bëgg koo taal musiba naaru laay tribunal lañ leen doon àttee démb waaw 27 juin mooy bis bi Cheikh Seydil Hadji Malick génne woon àdduna bu nu ko fàtte ci ñaan ñu yendoog jàmm juma mubarak